xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fes nag niki démb njiital Pastef waaye itam nekk chef de gouvernement bile moom nag daal dina yëkkati ay kaddu wax ak li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal waaye itam jaajëfal ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci noonu itam yëkkati na ay kaddu wax ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ci 17 novembre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di jëm kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jàpp moom nag la muy xamal li nga xam ne nag moom moo di patriote yi moo di ne nañu waajal bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi ndaxte nekk na loo xam ne lu am solo la waaye itam nekk na élection boo xam ne nag bu am njariñ la ci li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal waaye itam rawatina gouvernement bi nga xam ne nag moom moo fi daal di nekk ngir bëgg liggéey li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ci vision 2050 bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ci noonee itam moom njiital Pastef daal di ne woo li nga xam ne nag moom moo di patriote yi ñu préparé wu ngir dem ci li nga xam ne nag moom moo di campagne yi mën a am majorité écrasante foofee ca pencum ndawi réew ma xañ li nga xam ne nag moom moo di opposition bi comme ni ñu ko bëggee ñu continuer di leen yàqal ci li nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew ma loolee nag la ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di bañ waaye itam di ci woo patriote yëpp ngir ñu mën a dajale li nga xam ne nag moom la ñu fas yéenee defee li nga xam ne nag moom moo di seen po campagne la ko waral nag du leen lu dul ñoom daal la ñuy bañ moo di la ñu xamal Sénégal yi ni jubal jubbanti loolee nag ci la ñu daal di nekk ba tax na daal duñu jël ci keesu état mukk naan dañu koy daal di campagne ci élection législative yi ba tax na nag lancé nañu ab cagnotte jamono ji ñuy addu ngeen di teewlu pour képp koo xam ne nag patriote nga waaye itam bokk ci parti bi wala ngay sympathisant wala ngay Sénégal lambda bi mu ngi lay daal di woo nga daal di participer ci li nga xam ne nag moom moo di ci cagnotte bi ngir ñu mën a am campagne bu mucc ayib waaye itam mën fi jëlee ñi nga xam ne nag jamono ji ñoo fi nekk pour yàqal li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi ngir ñu mën a liggéey bu mucc ayib comme ni ñu ko diggee li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal ci noonu itam bokk na ci la tax ñu bëgg jël li nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew ma liggéey Sénégal ba mucc ayib waaye itam ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon di ay ministre waaye itam ba ci président ñoom nag la leen mën a àtte nag du leen lu dul haute cour de justice te loolee nag faaw ñu am majorité foofu ci pencum ndawi réew ma pour mën koo wote bu ko defee ñii di ministre yi teg ci itam président ñu mën koo wóolu daal di koy laaj ci li nga xam ne nag jot na fee jaar ci atum 2021 ba wala sax 2012 ba jamono ji nga xam ne nag ci la ñu daal di nekk njaaxum yi nga xam ne def nañu ko waaye itam ak luubali kon nag moom Ousmane Sonko fa mu jeexalee ma ngay daal di woo bépp patriote waaye itam képp koo xam ne nag partisan nga ci parti bii di parti Pastef mi ngi lay woo foofee ca Dakar Arena le 19 bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal waaye itam di tombeek samedi kon nag moom Ousmane Sonko pareegul pour bàyyeek lang gi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di opposition bi mën na ne sax Ousmane Sonko jamono ji mooy chef de l'opposition waaye itam di chef de gouvernement bu ñu gisee ñi nga xam ne nag moom lay daal di doxalee moom Ousmane Sonko kon nag pareegul pour bàyyi li nga xam ne nag moom moo di terrain politique bi ak ñi nga xam ne jamono ji ñoo fi nekk ngir bëgg a yàqal li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi ci projet bi nga xam ne nag am nañu ko pour Sénégal.